je ne comprends pas pourquoi les chefs religieux yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi nekk ci silence bu assourdissant bi nga xam ne ci la ñu nekk. il faut que ñu wax parce que il faut qu'ils prennent leurs responsabilités njiit boo ko nekkee il faut nga mën a jël décision il faut nga mën a jël ses responsabilités il faut que tamit nga mën a taxawal tamit justice taxawal dëgg lii dafa nekk ci ay qualité njiit ci njiit bu mu mënti doon nag muy kilifa diine muy njiitu àdduna yi muy sax borom kër il faut nga mën a taxawee yii te yooyu nag fi réew mi toll fu mu nekk nii jot na ñoom ñu taxawee noonu maanaam jël seen responsabilité parce que bis bu réew mi tàkkee vraiment ce serait dommage pour eux xam nga lu tax parce que kenn yéenewu leen ñu manqué leen de respect kenn yéenewu leen ñu tamit ñu soofantal leen doyantal leen te ñoom taxaw bi ñu taxawee jamono ji je suis désolé de le dire mais vraiment du seen cër te ñun waa Sénégal